ginnaaw biñ xamee ne alquran saafara la ci xol yi, dana laabal setal xol yu tilim yi, leeral xol yu lëndëm yi, dana nooyal tooyal xol yu wow yi, fàttali yee xol yu sàggan yi, dalal teeyal xol yi jax-jaxe, dana dekkal dana dundal xol yu dee yi, ndax borom bi nee na shifaa'un lima fi sudur. alquran saafara la ci way gëm yàlla yi, saafara la ci jullit ñi ci seen lépp nag, saafara la ci seen yaram, saafara la ci seeni jikko, saafara la ci seeni roox, saafara la ci seeni soxla ak seeni bëgg-bëgg. wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. kon saafara la, yërmande la ñeel ñi gëm yàlla, te saafara gi yërmande gi kenn du ko tënk waaye luñ joyal la. saafara la ci lépp, ci feebar yépp, ci jafe-jafe yépp. alquran dana saafara sax ku dul jullit. jàng nañ ci sunna lenn ci saxaaba yonent bi biñ demee ci barab ñu doyadal leen wan leen ginnaaw, yàlla dogal kilifaak barab ba jaan màtt ko, ñu saafara ko ci alquran ci suratul fatiha, laajte sax alal ju bari. bañ ñëwee yonent bi fedd li leen ak daganam, fedd li leen doon gi alquran doon saafara. kon alquran dana saafara sax ku dul ab jullit, rawatina ab jullit. mi ngi noonu di saafara matt jaan ca nam gën a gaawee. loolu nag buñ ko xamee mbokk yi, rawatina sëriñ si bind alquran mu jëm si nit ñi, rawatina dañ koy naan, nañu bàyyi xel jumtukaay yi ñi bindee, daa yi ñi bindee ban daa la, mbaa lu teey la, lu sell, lu set. gis nga xale yi ci oto yi fii saxaar si di génnee, moom la ñuy xoos di ko def daa. lii ku ci bindal nit saafara, bu ko naanee yàlla na ko jëkk, yàlla bu mu doon xale bu ndaw ñuy bind toqantal xale buy door a gane àdduna ñu bëgg alquran jiitu ci moom. ñenn ñi dañ koy bindal saafara, ñenn ñi doonte dañuy jàng alquran tafli ci ndox mi jox ko, waaye li ñuy bindee daal na doon lu ñu xam ngeen ne lii matière la boo xam ne ku ko naan du baax ci yow, du lu gën. bu la lorut lor gu teewit mën nga dem ak moom ab diir mu lor la lor goo xam ne sax doo xam fu mu bàyyee ko. kon képp kuy bind xoolal bu baax matière bi ngay bindee. toqantal yi doy na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, yéey lu mel ni tàndarma dindi ci baaraamam dugal ci gémmiñ xale bi, te kay def loolu sax yàlla na doon gémmiñ gu set gu mucc ayib, wala jàng alquran tafli ca kaasu ndox ma mu jiitu ci moom. amma bu dee lu ñuy bind it na doon luñ bindee matière bu ñu xam, bu teey. waaye xam ngeen ne lii ku ci bind mu jëm ca biiru nit, boo yëgee ak boo yëgul yaa ngi koy gaañ, yaa ngi koy lor. lu mat a bàyyi xel, lu mat a wattandiku.